لجد بأوبتي إلى دار السلام دنيا أخرى وليتوبى بالسلام عن يسر الهدى كل ما يسوء وليسر ما استعى أنفسه لسوا دواما خير ما ترات لوجهك الكريم إن تبت يسر لي واجعلني ربا وأكبر الرضوان والفلاح حتى يصير كل ما مني شدر خير رداء ويلاسم البشار بحرمة القرآن والمختار والرسل والأملاك والأمرار بدي جميع سيئاتي حسنات لي وسوله جميع الصلوات عبلي من بعد صلاة وسلام علي في دارين ما فاق المرام يا رب دمني لمن قد آجروا وللذين ناصروا وصابروا سالك عين عليك يا عزيز فاكتب لي ليس عليك بعزيز وجات أعدائي بالآيات إذا انتظاري الخروج من الخيرات لخير دين ناصرا أجب دعائي وجه القصيدة إبادة المذكورة المحمودة لو كتاب استقتراب في البور عبدا لربي قديم النسير قلت ورقت رجال البدر أقاتب أهداء للقدر من صنع عني خير عبد الله وخير خادما نبي فصاي من ظن أني خير عبد الله وخير قادما نبي فصاي والله لم ياتي وليس ياتي خلق كمثلي سيد السادات والله لم ياتي وليس ياتي خلق كمثلي سيد السادات والله لم ياتي وليس ياتي خلق كمثلي سيد السادات توبوا له بقل واللوعات لآخر السورة من ساكعدت توبوا له بدين الإسلام دين النبي المصطفى الإمام قد انتهى بعبد الجلال نسمي مصلي على الكمال وسيلتي لمالك وجنتي محمد خير البراء يا جنتي نبينا صلى الله وسلم إلهي علي بالعالي وكل من تلا أدي برمتبا جاجف جاجف nañ ko léegi mu jëm xam te ne bi mooy cëslaayu màggal gi rek ñoom fa ñu yemoon mu di njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba waaye ci kàllaamay wolof doon loo xam te ne bi dinañ ci seq koo xam ne inspecteur de l'éducation la waaye tamit ku si bind lu yaatu la sëñ Mamadou Lo la ñuy àndal ci waxtaan wi ginnaaw biñ la siyaaree ndokkee leen ci li nga xam ne moo di bis bu tedd bi ñu dëgmal daanaka ay waxtu rek moo ñu dox suñu diggante ak moom ñu nga dalal jàmm si plateau bi. jërëjëf sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi lay delloo nuyoo di leen sant bu baax a baax ci dalal gi ñuy dalal di la siyaare ci bis bu tedd bi ñu dëgmal di si ñaan yàlla mu defal ñu si lépp lu ci sëñ Touba doyli. tey buñ doon xayma njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem yoonu Mouride jaare ko si làkku wolof lan lañ ci mën a jàpp. waaw làkku wolof dafay daal di am taxawaay bu am solo ci njàngaleem sëñ bi ndax sëñ Touba moom da ngay jàpp rek ni moom jàngalekat bu mag a mag la. li nga xam ne moo nekkoon yitteem yëpp mooy nu muy def ba nit ñëpp baax nit ñëpp yegg. te ku ne xam na ni diine islam li nga xam ne moo ëpp ci xam-xam yi ci aju nga xam ne ci tàmbale ko ci téere bi téere bi alquranul karim tàmbale ko ci jaare ko ci hadis ak téere mag ñi ak moom ci boppam sëñ bi moom ci boppam it yooyu yëpp ci langue arabe lañ ko def làkku arabe lañ ko def. te bu fekkente ne ñi ëpp ci njabootam ay wolof lañ. day daal di baax na ñu xool pexe mu ñuy def ba ñoom itam ñu mën cee joti. loolu bokk na ci li tax wolof nekk wàccuwaay boo xam ne làkk jumtukaay boo xam ne dafay jàppandi lool
ngir ñàngale mi nga xam ne moom la nit ñi war a jàng yoon wi nga xam ne moom lañ war a jaar pour yegg ci suñu borom ñu mën leen ko mu mën a jàppale ci ñoom ndax làkk ñu koy làkk mu mën a nekk làkk ñu xam. mu mel tamit ci njàngaleem fasoon na si rawatina sax jamono yu mujj yi nga xam ne moo nekk njaareem li ñu daan wax daraan tomb di jàngal mag ñi si tomb yooyu dafa mel ni wolof la ko daan defee di leen wax ay kàddu yoo xam ne dañ ci leen génne ay jàngat yu bari. waaw kon bu mel ni kon loolu ni mu ko waxee léegi rek comme sëñ bi moom jàngale moom moo sa nekk yitteem. nu muy def ba nit ñi aw ci wàllu ñu war a aw nu ñuy def ba nit ñi yegg ci suñu borom bind na bàyyi fi bind na ba lu bëree bare ku ñëpp xam nañ ko. waaw waaye la ci am boole bi jot gi xawee manqué te nga xam bëgg nañ tënk lu bari ci ay kàddu yu néew mooy tomb yooyu mu doon def. waaye loolu ci wolof wax nañ ni ci wolof la ko daan def. wax nañ ni sax Serigne Touba buy wax ak wolof buy wax ak kenn ci fere yi wolof la lay wax. waaye buy tagg moom sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam moom ci la koy loolu def ci arab. loolu wax nañ ko. ñu dikk tey si ñi nga xamante ni bi mën nañ leen tudde ñoom ñoo fësal mbindum wolof wala njàngum wolof si réewum Sénégal si keppaaru Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba la ñu nekkoon dañuy xalaat sëñ Moussa Ka Werakaan waaye tamit xel dem sëñ Mbaye Jaxate ak mbooleem waxtaan yu am solo yi nga xamante ni bi ak mbooleem soññe yu am solo yi nga xam ne mën nañ koy jàngat seen mbind nuñ koy jàngatee si wàllum wolof sëñ Mbaye Jaxate sëñ Moussa Ka. waaw sëñ Mbaye Jaxate it ci wàllu wolof ku ràññiku la koo xam ne lu réeri def na ko ci wàllu mbind du woon moom dong ndax ci jamono yi sëñ bi ñu jamono tenoon ak moom ñu si gënoon siiw bokk na ci sëñ Mbaye Jaxate moomu sëñ Mor Kayre sëñ Moussa Ka Cheikh Samba Diarra Mbaye sëñ Mor Talla Fall soxna May bind sëñ Touba ñooñu bokk na ci ñi gën a siiw waaye sëñ Mbaye Jaxate nag ci boppam moom wax dëgg yàlla ràññeeku gi mu ràññeeku ndax fi mu jëmale woon ay wayam li ci ëpp moo tax moo waral ràññeeku gi nga xam ne moom ràññeekoon na ko ci wàllu wolofal nga liggéey si liggéey bu am solo liggéey bi nga def taalifu sëñ Mbaye Jaxate tënk bi buñ del si waat si téere bi nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool nii ñu mën koo présenté ñi nga xam ne ñoo di téléspectateurs yi bàyyi xel liggéey bi nan la demee waaw téere bi man maa ngi ko bind ci français laa ko bindee tuddee ko un aspect de la poésie wolofal mouride l'éducation morale et spirituelle de l'aspirant al mouride dans la production de Serigne Mbaye Jaxate gëstu nag bu yàgg la woon ci man ndax maa ngi ko gëstu depuis bi ma nekkee université ba ci thèse de doctorat faru ma koy yàggale ndax sama liggéey bi ma ñëwee ne ba retraité ba am tuuti jot ci laa ko bind waaye man itam sama yéene rek mooy yéene yooyu nga xam ne moom la sëñ bu mag bi am nga xam jàngale na façon bu ne jàngale na ci làkku arab jàngale na ci ay tomb waxloo ay nit ci wolof ma itam yéene jooju laa am pour bind ko ci tubaab bind ko ci français ndax mu mën a génn réew mi wër àdduna si ñu mën ko tekki ci yeneen làkk koo xam day wër àdduna si yëpp l'éducation morale et spirituelle de l'aspirant al mouride mooy ki nam ma jëm suñu borom dans la production de Serigne Mbaye Jaxate mbindum Serigne Mbaye Jaxate njàngat mën nañ ci mën a def waaw mbirum Serigne Mbaye Jaxate xëy na boo nee Serigne Mbaye Jaxate wax ñeneen ñi mu doon nekk loolu jamono ñi mu jamono doon ci sëñ bi waaye mbirum Serigne Mbaye Jaxate li tax mu xaw a ràññeeku mooy dafa gën a jëm ci ñaax taalibe yi soññu taalibe yi di leen wax fi ñu war a jaar di leen wax li ñu war a moytu ngir jot ngërëmal sëñ suñu borom moom dafa mel ni bokkale naa ñeneen ñi tagg ak cant ak ñaan ak yooyu yëpp waaye moom daal pour boo doon wax spécialisation moom dafa spécialisé wu ci soññu taalibe yi li nga dafa mel ni rek day boo ko seetloo day mel ni li waroon a am ci làkku arab nga war koo xam ndax téere yi ñaare làkku arab lay doon moom da koo tënk ci wolof tënk ko ci ay misaal yu yomb yoo xam ne day sukkandiku ci nit ki ni muy dundee ak li ko wër environnement am mu sukkandiku ci ba mën a wax ak moom sëñ Mbaye Jaxate moom loolu moo ko gën a ràññee boo ko tëkkalee ñeneen ñi ci des ay mbiram yëpp daal waxam yëpp daal li ci ëpp dafa jëm ci ñaax dongo yi ñaax taalibe yi ba ak kilifa yi sax boo ku ci nekk fi nga war a jaar nga defa jaar li nga war a xam nga di ko xam ab soññee la doon saa su nekk soññee daal waaw moo ëpp ci ay mbindam mooy thématique yoo xam te ne bit den na ko yeneen laal waaye dafa mel ni da ngaa tënk ay wayam waaw maanaam ay wayam nga tënk si li nga xam ne mooy téere bi ñaata lim lañ ci mën a waaw téere way sëñ Mbaye Jaxate li mu way dafa bari man jàpp naa ni sax même ma ci waxtaan ak waa këram ñi waxtaan ci ñi ko jege amul kenn ku ma gis koo xam ne kii mën ngaa xayma ni sëñ Mbaye Jaxate lii la bind ndax bari gum bari
waaye man dama cee jël ay ab lim bu néew rek jël naa ci juróom-benn fukk yu manqué benn. yoo xam ne ay way la yii dafa jëm ci tagg sëñ Tuubaa. ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak melow Bamba. yu demee noonu yii dafa jëm ci sant Serigne Touba ni xam-xam jafee ko jur ku boole yëpp am. te jàngoo liggéeyoo yàlla na ngay sant kat bu rëy. Serigne bi ma may yii te yërloowu may yaxa ki sara ki wesar jëfam jëkk saf te rëy. noonu la ko toppee ak yéen yi dafay ñaan. Serigne bi yokk fi daal dàqu tawat mu ni mes dàqal ñu mar wi te may ñu léegi waame yu rëy. ne xitti gu léegi ba cëg lépp jag fu ne taa barab bu nekk ne xellaw ñëpp fees ki may. noonu la ko toppee waaye li gën a ëpp nag ci ay wayam dafa jëm ci ni ma ko waxee léegi. soññu taalibe yi soññee gi waaw jàngal leen ci njàngin bu gaaw boo xam ne ay misaal yu yomb. sukkandiku ko ci àll bi ci mbay mi ci ay traite bu bësul taxawee ci ba ci làmb sax léegi mu wax làmb. yaakaar ni saayir la ci jublu. fekk boobu jàngale rek la ci jublu. moo ëpp sax ci way yi. waaw juróom-benn fukki way yi ak yu manqué benn ñeent fukki yëpp. ci loolu la jëm yeneen yi moom moo jëm ci yeneen fànn yi jooy yi taay bi gën leen a soññ gën leen a xirtal ci liggéeyal sëriñ bi ak jaamu yàlla mu ngoog saa su nekk si la jëm waaye dafa mel da nga koy def ñaari version da ngay jël sëriñ Mbaye Diakhaté daanaka bu doon bind wolofu arab lay bind waaw waaye yow dafa mel ni da ngaa transcrire mbir mi def ko wolof bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci daara yi waaw sëriñ Mbaye Diakhaté moom mag ñi bi ñuy daan bind ci alphabet bi ñu xamoon la ñuy bindee waaw mooy ban mooy la bu alphabet bu arab ay abajada arab alif lam mim a ba jadda boobu lañ jàng di ko bindee ndax ñoom bu lañ ma fàttali ni ay bindkat yu mag lañ woon ci arab ci làkku arab lañ tàmbalee ñoom ñëpp ay bindkat yu mag lañ woon ci làkku arab waaye bu ñu demee ci jamono xamaa ñu jàpp ni ñu ëpp ci ñi way soxal xëy na mën nañu bañ a jàng arab moo tax sax sëñ Moussa Ka di wax ni bi mu bindee jasaawu sàkkoor ak yu bari sax yu bari di wax ba naan li tax way wii wolof te waroon di yaaram dama nar gaa yi jàngul xam borom xam nga loolu mooy waral ni kon li tax ñu indi ci wolof bi bëgg ñi dégg wolof te dégguñu arab xam ne wax ji waaye nag gannaaw wolof amul mbind làkk wolof am na làkk waaye amul mbind moo tax ñu àbb bi ñu amoon mooy abajadawu arab moom moo ko indi man nag bi may bind man dama sama yéene mooy gën a yaatal léegi gis naa ni itam ci Sénégal gi ci ndaw yi ak mag ñi am na ñu bëri ñoo xam ne ñii war nañoo xam ni ñëpp war a xamee waaye jànguñu arab kon mënuñoo xam abajadab arab waaye nag comme xam nañ abajadab français ma ab bu moom itam abajadab bu français mooy ABC alphabet bu français bindee ko wolof yi loolu nag dafay des loo xam sax gëstu yi yaatu na ba état du Sénégal ci boppam def na ci décret ba tënk ko normaliser ko normé ko ba nga xam ne léegi ni ñu koy bindee ñëpp juba nañ ci moom mooy transcription ci alphabet ak caractère latin moom laa ko nga déggaatee ci way yi waaw waaye teewul nga traduire en français loolu ko tekki nag ci tubaab nga xam ne loolu bu njëkk bi ki dégg wolof la soxal ndax boo fekkee da ngaa dégg wolof jàng texte yi transcription latine bi da nga xam li muy wax waaye boo déggul wolof day baax nga xam li ñuy wax moo tax ma tekki ko ci tubaab noonu laa ko indi moo waral muy nekk ñaari xët bi bu nekkee wolof trans ak beneen xët ba nekk tubaab waaw mu war xët ba waaw léegi téere bi yëpp loolu la waaw téere bi xaaj bi mooy waxi sëñ Mbaye Diakhaté yi ma transcrire ko tekki ko ci tubaab waaye xaaj bi ci des dama koo sara dama ci def ay sara maanaam damay jéem a wane yan feem la sëñ Mbaye Diakhaté doon jëfandikoo ci wayam yi maanaam nu muy wayee ba nga xam ne damaa njëkk indi li ma ko waxee léegi yan tem yan fànn la way wax naa ko léegi mooy ñaan yeeg tagg yeeg yooyu léegi nag yan feem lay jëfandikoo pour ci way yi ak itam way yi nuñ ko mën a méngalee wala delloo ko ci téere yi nga xam ne mooy téere yi diine ndax moom mun waxul li muy soññe yëpp waxul lu génn diine islam ni ko téere yu mag ñi ak alxuraan ak hadis jàngale moom noonu la koy indee ci ay misaal yu gën a yomb nag pour que ki nga xam ne moom ñaangam eggul foofu mu mën a xam ba mën cee jëriñu téere bi ku ko yittewoo nan ngay def ba mën ko fàggu waaw ku yittewoo téere bi nan ngay def ba mën ko fàggu waaw téere bi moom mi ngi tàmbalee siiw ndax bi mu génnee l'Harmattan du Sénégal l'Harmattan Sénégal moo ko móol bi mu génnee yàggul ci mars weeru mars bi passé rek la génn waaye fi mu nekk nii daanaka bu dee Touba
suñ ci wecc ko téere yi barab yëpp am na fa. waaw bu dee Ndakaaru itam am na ci fi jàkkaarloo Masaalikul Jinaan am na fa. waaw waaye xamaa ku mel ni Touba moom. bu ko laajtee Baye Lo wala inspecteur Lo. boo ko gisee rek moom dina la teg ay. incha allah dama xamul tax téléphone dina ko jàpp. waaw léegi dañu dellusiwaate si làkk bi. muy làkk boo xam ne gànjaru na lool si njëriñ. mu ba jëre ay jeexital. gis ne sax lu mel ni télévision bi ñu nekk ñu ngi ciy def ay jéego. di bindaat li nga xam ne moo di titre élément bu nekk ñu bindaat ko en wolof du ko defee nit ñi mën a ñi nga xam ne seen njàng mbëndul si wàllum nasaraan ñu mën a lire te xam la ñuy wax si élément ba. te it am na benn rubrique si biir émission bu Khalifa Diakh di def tudd la Total bu ñu duppee joyanti waat yàq yi nga xam ne mooy am si yenn bërëb yi nan la ñu war a mën a fonke làkk bi rawatina li nga xam ne moo di nguur Sénégal. ñu mën ko. nan lañ ko war a mën a fonke ba jox ko dayo ba mu am dëgg. waaw xam nga da nga wax ku xamul beneen làkk. man jàpp naa ni même bu fekkente ne xam nga ay làkk yu bari sax sa làkk. saw làkk da nga ko war a fonk. dëgg la waaw ndax ñu bari borom xam-xam yu bari tàmbale ko ci Cheikh Anta Diop bokk na ci. dañoo wane ni xam maanaam yokkute bu doomu aadama mënu ko def ci làkku jàmbur ba yokkute bu gaaw bu wóor gu wér ci sa làkk rek nga ko mën a def. Cheikh Anta Diop mi ngi wane sax ci ay téeréem yu bari ci nation nègre écriture ak téere yu bari ni xam-xam li ko ëmb xam-xam amul làkk waaye li ko ëmb aw làkk lay doon. aw làkk la waaw léegi nag yow bu fekkente ni làkku jàmbur ngay jànge ñaari jafe-jafe ngay am bu njëkk bi mooy làkk yi da nga koy ñëkk jàng ba noppi. door a ñëw si xam-xam bi su dee sa làkk nga jàngee xam-xam bi nag jafe-jafe bu njëkk bi da lay wàcc. moo tax ñu war a góorgóorlu ci suñu làkk yi donte am na yeneen làkk yu ñu xam mais suñu làkk wenn waru ko féete ko ci ñun dañ ci war a góorgóorlu moo peeg ko ba man ko ba xam ko ba di ci liggéey di ci gëstu di ci def li ñu bëgg a def lépp te mën naa nekk. yaakaar naa fi ne yoon wi ñu tegee nii jamono ji moom buñ ci delluwut ginnaaw dina gën a yokk li nga xam ne moo dayo ba. waaw ndax am nay kuréel yu bëri yu siy liggéey. waaw ñu mel ne ay werekaan ñi nga xam ne ñoo di kuréel wàllu wolof wàlleeku. am na yu bëri yoo xam ne jamono ji moom taxaw nañ ay keppandoo sax yoo xam ne dañ ciy toog ngir waxtaan woo xam ne mooy gën a bijji li nga xam ne moo di làkk yu gën kaa joxaat dayo bi nga xam ne am na ko dëgg. duñu yëkkati nag bayloo te duñu wax si bëccëg bi nga xam ne wala bon li nga xam ne moom la ñu dëkk mal ni ki suba. waxtu wi buur na waaye màggal gi lan nga siy wax. màggal gi waaw màggal gi di sant sëñ Tuubaa bu baax rek màggal gi bisub cant la kon dañ ci sant sëñ bu baax a baax. kon di ñaan yàlla ñi nga xam ne ñooy màggal si yëpp ñu ñëw yegg si ci jàmm fekk fi jàmm. ñi nga xam ne ñoo leen di dalal tam. ñoo leen mën leen dalal ci anam yi gën di yi gën a mucc yu mu gën a mucc ayib. bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk li nga xam ne sëñ Tuubaa déelee na ko ci màggal yàlla may ñu ko. amiin tamit fàttali rek ni ko sëñ bi diglee. comme jamono ji ñu toll jamonoy mbas la jamono yoo xam ne ñëpp xam nañ li fi xew. nañu tënku ci li nga xam ne moom la sëñ bi digle ci fàggandiku gi ak moytu gi bu ko defee léegi liñ bëgg am ci màggal gépp nañ ko am di ñaan yàlla ci darajey Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom mooy sonal nit ñëpp mu jaaree ci màggal gi sax far toxu ba faaw ci àdduna bi yàlla mën na ko yàlla def amiin ñaa ngi lay sant bu baax di la gërëm baay jërëjëf ñu ngi leen di sant xam naa waxtaan wi sax incha allah dinañ ko gën a yaatal si yeneen anam bu màggal gi jàllee si jataay yi nga xam ne moom la ñuy nar a bëgg a jagleel li nga xam ne moo di làkk wolof dëgg si ITV incha allah di ko sant bu baax a baax di ko gërëm sant mboolem jërëjëf sëñ Cheikh waaw jërëjëf sant nañ leen baax sant nañ waa ITV alhamdulilah jërëjëf Baye Lo Mamadou Lo ci téere bu am solo boobu nga xam ne bind na ko si làkk wolof ak mbooleem way yi nga xam ne Sëriñ Bay Jaxate way na ko di ay soññee yu am solo yoo xam ne war nañ ko mën a bàyyi xel téere bi ku si bëgg a fàggandiku dina jàpp ni fu nekk dañu leen bàyyi dañuy dellusiwaat si kanam tuuti ak waxtaan bu am solo boo xam ne dañ ko seq ak waa Rawdu Rayaahiin si lu jëm si wàllum xam-xam ak njàngalem Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba waaye dañu leen a bàyyi xasida yi léegi ak Sëriñ Fay dellusiwaat si kanam ak beneen plateau. qalabtu kulli li karimin wa baqa توبيخ إكرام وقلت بخبخا قلبت كني كريم توبيخ إكرام وقلت بخبخا أنعام سين
man Cheikh moom laa defoon أمتني أتقى عن يا ميلين ما ذكر كل بسمة عن جباق بمن لم يتيك بسيف من قد خلد التعوق لك ومن خالفوك دوقا عاويتني لك بي فسيقا بجائي يا خير عاد سيقا اقر بي لكل من تبلقا وليا موجل سيل جلقا بجاي لي إداية دغدقا يا من قبلت كل من تدغدقا كويتني قيب ما تجقجقا من الليالي فسكت بجقا موتاني العزاء والوساقا فبي بسر كل عاد رسقا رديت عنك فالترم لي رقا وليا كوني فتت مسرقا بيت الذي سلته فانسلقا لوجهك الكريم رل الأبلقا بتت بيعاس لئن لم يسقا يا مغنيا إلي ساق دردقا قبل فراقي كل من تبدقا لي كنت في البر فسرت صندقا وجي إلي ما أسير مفقا به أولي كل داء قنفقا لي سقر المسلسا قد أغمقا بأنفئي مستدرجا والسمقا لي سقر المسلسا قد أغمقا بأنفئي مستدرجا والسمقا إلي وجي في الجيوس فردقا ولا سكل بارتقامك ارتقا دعاء مسلوم قريب سراقا اسما وسير فتى مسترقا عتي وصعابا دائما قد تيقا من دين دين قد المتيقا عجيا ما سال ليس منقا دعاء مسلوم قديم فنقا عاتكاتي دواما وفقا أهداء يا خير عدل فقا عاتكاتي دواما وفقا أهداء يا خير عدل فقا كون لمن سيف الجهاد امتزاقا خير الصلاة بسلام رسقا محمد من قلت فيه بقبقا ولا لوسابي وكل وبقا محمد من قلت فيه بقبقا ولا لوسابي وكل وبقا محمد من قلت فيه بقبقا ولا لوسابي وكل وبقا محمد من قلت فيه بقبقا ولا لوسابي وكل وبقا محمد من قلت فيه بقبقا ولا لوسابي وكل وبقا هدى ربنا لا نور لنا قبل دكسس كما بي أني در ما جيسس أسألك اليوم بيال البدر فليستجيبي وأهل القدر أسألك اليوم بيال البدر فليستجيبي وأهل القدر أسألك اليوم بيال البدر فليستجيبي وأهل القدر أسألك اليوم بأهل البدر
فليستجيبهم وللقدر أسألك اليوم بآل البدر فليستجيبهم وللقدر الله من كل كريم أكرم منام قادا لو تكرم عصم له كل كان إيماني ولاسم لسان الرحمن واجوبي سكر بلا كفران تكوي سابو ما نيراني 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 أدي برم توبا